ku nekk bi nga juddoo yàlla tegal na la sa wërsëg da nga am sa wërsëg waaw mais ñi nga fii gis ñëpp ñuy woote doo ci gis seen doom doo ci gis seen bàjjan doo ci gis seen tante doo ci gis seen nijaay doomu jàmbur yi la ñuy yóbbu yaa ngi dégg di leen woo di leen koromp ñuy ñëw mu mel ne booy dañ leen a xabtal man dëkk bi xaw ma léegi dafa am sax benn jinne ju nekk ci dëkk bi di xabtal nit ñi ñuy dem ñuy rey ñuy dee mais ñun lii booy temps yi booy lii amul woon parce que sëñ Touba bi ñuy xale lii amul woon léegi dëkk bi dafa changé jeunes yi léegi dafa mel ne dañoo nampuwul ba doyal quoi bi waroon lañ namp quoi amuñu xel. chaque manifestation non si dañ leen di nax parce que yow da ngay dem boo fa jógee est-ce que dañ la jox loo reeree di la jox loo reeree yaa fa nekk d'accord da nga bëgg nag sa dëkk développé mais bu fekkoon ñoom dañoo gaara seen oto yàpp ci seeni doom ne suñu doom yaa ngi nii dañuy dem fu ñu dee dañuy dee mais doo ci gis seen doom doo ci gis seen benn mbokk yow nga dem nag mën nañ la fa dóor bal nga dee yaa ngi dégg. est-ce que jotul ni ndaw yi dañu sonn révolution dañ bëgg moo tax sonn nañ trop mais nag dëkk bi doo fi sonn yaa ngi dégg ba lekk fi suuf wala xeer waaw bu añ jotee da nga añ bu midi bu reer jotee da nga reer kon yéen ñii daal yaa ngi dégg jaru ko fi man daal bu ma sañoon ku ci nekk na nga concentré sa liggéey képp koo xamante ni xoolal yàlla war na laa teg ci bopp réew mi da nga fi nekk. Ousmane Sonko boo amoon conseil boo koy lancé ban conseil lay doon. Ousmane Sonko daal bàyyi man wax dëgg yàlla bañu ma ko de mais ni muy doxalee neexuma moom waaw di woo doomu jàmbur yi ñuy deete doo ci gis sa mbokk loolu moom vraiment moom man ànduma ci tey ànduma ci ëllëg quoi waaw jeunes yi nañ concentré wu seen liggéey affaire baa ngi ñëw yàggatul dara bu vote yi jotee ku nekk dugg ci urne yi yaa xam ko la ngay votel nga dem sànni ko sa carte waaw mais ay Ousmane Sonko yaa ngi dégg di woote nit ñi di dem jaru ko daal concentré wu sa liggéey lu la yàlla may nga yóbbu ko sa kër waaw. Macky Sall façon politique bi muy politiquer ñu dégg ñu naan dafay jàpp waa kujje gi di leen tëj ni muy politiquer est-ce que yow d'accord nga si. non ànduma ci moom jaay doole lay def quoi mais gisoon nañ fi Firawna bam fii jaay doole fan la mujjee yàlla daf ko bëgg boole liir bu tooy xëpp mu ñëw këram yaa ngi dégg màggee fa ba mujj gi liir boobu moo ko faagaagal kon jaay doole yàlla rek moo am doole benn buur rek moo fi am mooy yàlla képp ku nekk ci nguur da nga wàcc waaw jërut a yàkkamti waaw. Ousmane Sonko boo amoon loo koy lancé boo amoon loo koy conseillé loo koy lan lay doon. mu dal te xam ne Sénégal ku fi yàlla nar a teg moo fiy nekk comprendre nga nii muy def nii xanaa xam ne nit ñaa ngi koy commencé jëpp. je te le jure de moom Ousmane Sonko nit ñaa ngi koy commencé jëpp ndax li muy génn di wax gis nga nit da ngay wax benn wax na Birima daan def Birima borom benn baat bi bu waxee ren balaa waxati déwén da ngay wax benn wax nit ñi jàpp point boobu noonu ñëpp bëgg la mais foo toll yaa ngi génn yaa ngi woote di wax bu yàggee da ngay soof nit ñi waaw nit ñi dañoo war a yeewu yaa ngi dégg concentré wu seen liggéey bu heure urne yi jotee nga dugg waaw mën ngaa génn nag yaa ngi dégg bu fekk xam nga dëkk bi dafa am loi wax nañ manifester am na d'accord uñu bul dem d'accord mais kii ñuy wax Assane Diouf moom kooku xam nga gaañaan boobu yow da nga koy xool physiquement rek xam ne kii wérul kooku jërul di tontu quoi kooku buy wax jërul sax déglu bu waxee rek da nga xam ne kii wérul Europe ba mu nekkoon na le fa la dofee xam nga lan moo ko naqari li mu mënutul dem Amérique gi mu nekkoon dañoo yàq ay këyitam mu nekk fii nag di jéem fi mu toll nii di tante ay affaires yoo xamante day bëgg nit ñi kooku nit ñi koy déglu sax ñoom ñoo nekkul ay nit quoi man kooku mosuma ko déglu bu ma ko xoolee nii rek damay dem fu ma xoolee bu ma ko gisee ci TikTok wala kii bi damay paas damay dem parce que damay xam ne gaañaan bi wérul waaw ay doomam a ngi foofu am na jabaru américaine ak ay doomam mu ngi leen bëgg a gis mu leen a gis bu leen gisul ci Facebook bi wala ci ay waxante ay WhatsApp ak yu nii du leen gis waaw xanaa fi mu toll li muy tànte mooy Sonko toog fi jéem koo jàppale xam mu amaat ay këyit duggaat foofu loolu moo tax muy ratatati di wax mais man genre yooyu man du ma leen déglu franchement waaw. merci beaucoup Pape. waaw jaayoo kontaan naa dëkk bi daal moom jàmm lañ fi bëgg. waaw bu ñu sañoon man daal képp ku ma déggal bu manifeste amee nga yor sa cantine di liggéey wala nga kii nga teel a wàcc te dëkk bi dafa toll foo xamante ni dafa laaj di naajee xëy. di teel a wàcc ndax boo teelee xëy gis nga agression moto yi léegi moo xew mën nañ laa rey jël li nga yor te mën nañ laa rey sax lamb sa poche 100 francs lañ fay fekk duñ fa fekk dara nga guddee wàcc ñu rey la boo bàyyee na ba mu na fàng ni ñëpp yow nga xëy yaa ngi dégg boo bàyyee ba ay côté timis ni ñaa ngi dox nga wàcc dugg sa kër jàmm na ñooy waaw
mais teel a xëy taxut a am dara guddee waaj taxut a am dara yaa ngi dégg nit ñi dañoo war a ànd ak seen conscience fi mu toll nii dëkk bi dafa metti na trop tabaski gaa yi nii di jub si nit ñi war a régler xaru tabaski war a régler lu ñu yóbbul seen jabar yi ah ak lu ñu yóbbul seen doom yi ñu woote ay marché ngay dem xanaa loolu sax bàyyi dof la ah yow doo concentré wu sa liggéey ah jéem ut loo yóbbul sa njaboot gi marché bi ngay marché fële temps bi ngay yàq noonu journée bi rek boo toogee fi ngay liggéey mën nga faa am loo xam ne mën nga ko yóbbul sa njaboot mais kon jaru ko man daal loolu laay ñaan ci dëkk bi quoi bu ma sañoon jàmm am fi xam nga Sénégal jëm kanam ndax mag ñi fi nekkoon jàmm lañ fi bàyyi comme ñoom mënuñoo ñëw yàqu ko politiciens yi koo ci votel ba mu toog ay mbokkam ñoo koy ngemm Macky Sall fii ñi ko votel man ci laa bokk yaa ngi dégg musuma lekk 100 francs keneen ak noonu ñëpp la naqari nekk gi mu nekkee fi ci dëkk bi mais comme yàlla moom la fi teg mënuñ ci dara nañ ko bàyyi ba keroog bu ko fi yàlla waree jóge rek bi gis nga Ousmane Sonko mi barke rasulullahi nit ñi ngi foog ne moom la mais yàlla ki mu war a tànn na ko bu yàgg waaw man daal loolu laa ciy wax daal ku fi yàlla nar a teg yàlla nekk lu ku gën ci Sénégal koo xamante ni day toog sunu pétrole beeg sunu gaz beeg bi ñuy wax nii yëpp mu exploité ko ñëpp gis seen bopp man daal loolu laay ñaan quoi. jërëjëf maa ngi leen di nuyu. merci beaucoup leen ziar bu baax.